أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين bokki jullit yi ñu bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax te di leen siyaare di ndokkeel mboolem lislaam ji yëpp waaye tamit di ndokkeel kilifa yëpp waaye di ndokkeel Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci weer wi ñuy séntu te am yaakaar lool mu dugg si te fekk ñu ci jàmm ba ñu mën koo dundal ni mu ware moom nag incha allah dinañ ko ànd ci biir weer wi ci ay bind yoo xam ne dañ koy nafarante ngir mu dimbali ñu ci naka la ñuy waajalee weeru koor ak naka lañ koy dundee mbir nag boo koy waajal lañ cee teel a jiwu ndax laata muy ñëw nga xool naka nga koy teroo ndax weeru koor gan la gan gu tedd gan gu foor léegi nag ku war a am gan kooku faw nga waajal ko defar dëkkuwaay ba defar bërëb ba defar ñam yeen koy waajale waaye te nag bu nekkee gan gu tabi gan goo xam ne bu ñëw de indaale ay xéewal yu bëree bëree bëri bu ñëw de indaale njiglu yàlla gan goo xam ne buy ñëw de indaale yërmande yàlla gan goo xam ne buy ñëw te de indaale ak goreel ci sawara gan goo xam ne day ñëw tëjal la iblis gan goo xam ne day ñëw tëjal la buntu sawara yi tëjal la buntu àjjana yi gan goo xam ne day ñëw defar saw yaram bu gën a wér gan goo xam ne day ñëw yokk sa ngëm ak gan goo kat gan ko foor la sërjë yu riche la indaale doomu aadama nag moom baaxoon na koy seet si nii rek moom bu nekkee gan la gu fonk boo xam ne dafa indaale sërjë yu rëy faaw nga berndeel ko xëyee ko njëkk la mu def sax muy dem nga ko jox yóbbal xëyee ko njëkk googu nag ramadan mi dafay gan ndax day jaadu gan gu toll noonu ñu bàyyi ko noonu parce que gan goo xam ne ci yàlla la jógee gan goo xam ne ci yàlla la jógee indi xéewal yu bëri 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 moo tax li ñuy wax dañ ko war a teeru dañ ko war a tatagal dañ ko war a dara Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi yow ngeen jigan ji indi xéewal yi ak mbégte yi ak dolli xéewal yi ak teraanga ak lépp ak gëm gi daal jàmm waay man lay tatagal goo xam ne daal yëmul fenn da yow ne gën nga goo xam ne daal moom da ngay ñëw te di siyaare saa su ne waaye di gën a tedd rek la zilta dayfan kariman zahiran abadan waaye daañu ñuy wax nag léegi lañ ko war a benneel mu karraman bi xira taati wa rachad dañ ko war a benneel ay jaamu yàlla ay topp yàlla ak njub kon bu ñëwee di benneel ay topp yàlla fexe ko bañ koo yemale yenn bisi gën looloon def ci lu baax gën koo yokk looloon def ci safaan moom ëpp naa def waaye ku ci doon def dara nga jëm koo bàyyi fi mu doon nii jaamu yàlla ak mooy day ràññeeku baax ci bis yi ak yu baax yi bu nekkee ci bis yu baax yi fi mu toll nii ku fa def jaamu yàlla gën a rëy lool waaye danga ko ci def mooy yàlla gën a rëy lool fa yàlla nekk doon ci bërëb yu baax yi fi mu toll nii xam nga ko julli ci baytul maqdis daa nga julli ci madinatu munawwara daa nga julli ci makkatul mukarrama xam nga yëmut ak yeneen julli yi bu ci nekk la koy ful ay ful yu bëri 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 makka ci ëpp madina topp nga baytul maqdis topp léegi nag léegi noonu tim ku moyee yàlla ci xaram yoo ko ku moyee yàlla ful xaram bërëb yaa ngi bërëb yooyu ci jaamu yàlla fa lay ëpp waaye rek ku ci def mooy yàlla tim mooy yàlla mugal nga fa lay ëpp loolu dafa am ci jamono yi jamono ju baax ju yàlla tànn xam ne fukk fan yi njëkk ci Zul Hijja yàlla na ashir dool yooyu doon ne ku ci jaamu yàlla dama am xaalis bu ne jaamu yàlla gënu ko ci wala ko lu mel ne weeru koor xam dafa màgg waaw lu fi may def dañ ko def ci dama jëfee lu rëy kon jullit bi ci war a profité màngu
léegi nag moom kon waajal ko rek moo ci baax fóot sab xol naaw gan gi ci yàlla la jigéen te yàlla moom bu amoon ab bërëb bu ñu wàcc ci nit ñi ab xolam lay doon te xabaar sax nekk sa xol lépp lu ci taq-taq dindi ko moom set wicc taq-taq yooyu day tax leer yi du mën a agsi waaye nag xaj ko moom set bokk na li ñu koy ngay xajjee moom set jàng alxuraan baax a baax waaye tudd yàlla ba yëg ne sa xol oyof na dafa si bàyyi ñu nga meroog ñëpp nga bàll leen te yàlla rek a tax sa bàll leen ci sa xol waaw lépp lu yu mel noonu nga génnee ko sa xol léegi dana tax nga jekku wàccaay wi ba sa xol mën a set léegi dem moom am na ay sunna yu ci am fu séntu ko jotee ñu war koo séntu ay bu ñu ko séntoo ba gis ko tamit na ñaan goo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci daan wax ne Talha ibn Ubaydillah nettali na xadis boo xam ne Tirmisi yi moo ko génnee moo ko soloo te nee na xadis xasan la te ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def bu gisee weer bi daan allahumma ahillahu alayna bil amni wal imani wassalaamati wal islam rabbi wa rabbuka allah hilaalu rushdi wa xayri yàlla na nga wàccee ci ñun weer wi ci ñun yàlla teral weer wi yàlla na ñëw ci ñun te ñu nekk ci jàmm waaw ñu nekk ci jàmm ci ak kóolute waaye dem ànd ko gëm kon xol bi day am jàmm waaye dem yaram bi dem te maanaam am jàmm waaye itam yàlla nekk ci kóolute ak ngëm waaye na nekk ci jàmm muy jàmmi yaram ak tim ak mucc yàlla nekk ci mucc yàlla nekk ci ak tim lislaam waaye dem mu ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala yow yaay sama borom te weer wi tim yàlla rek mooy borom yàlla nekk terooteg njub yàlla nekk terooteg yiw loolu ci suñ sunna yi xam ne bu war nañ ko def waaye di bàyyi xel lu am solo loo xam ne nit bu koor gi tàmbali nga fas yéene nag bu war koor gi yépp te am ci ak dogg gu ma sëkk maanaam yéene jooju dafa am solo lool ndax ci la koor gi aju ñu doon nit ñu bëri nañu àgg ci riirandoo yi ba loolu faat leen te xamuñ ne nay jëf yëpp yéene la loo yéenewu rek day nekk aada kon nag loolu ñu bàyyi ci xel xam ne sax moom ñu bëri bëri duñ ko fàtte ndax boo fas yéene woor rek moom yéene waaye nag ñu teewlu ko bañ a topp aada ji rek mu ëpp su ko defee tim maytu yi nga xam ne nag day tax suñ koor bi moom du sotti wala bu sottee de lu am solo yenn sa la ne woon ku bàyyiwul waxi neen jëfe ko yàlla amul soxla ci sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan man lam yada qawla duuri wala amale bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu kon loolu tamit ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax a baax sax ci lu baax rek waaye bañ a dàq koor gi gan kenn du ko am di ko dàq maanaam def loo xam ne day tax nga fàtte gan gi fi nekk loolu xam nga ni ñu ko message ci àdduna nit ñi ñëw seet si la nga nekk sa téléphone baa nga nekk ci bitti baa nga nekk ci leneen mel ne di ko wan ne yëguma la wala ngay wan ne loo tax da tax nga fàtte daan kii ñëruma ko daan kii ñëruma ko parce que nag gan gu jógee ci yàlla kon bu ñëwee ngal la seetaan yi nekk ci télé yi buñ la ko yàqal seetaan yi nekk ci lido yi buñ la ko yàqal seetaan yi nekk ci PlayStation yi buñ la ko yàqal ñooñu ay xeetu bànneex la yoo xam ne ñoom ñoo fi nekkal seetaan yi boo moytuwul nag naan jima dàq gan gi dàqal koor waaw ba doo ko yëg jaamu yàlla boo koy def te yëgoo sa xol du dund waaw nit ki da koy def te fa si ñëwee yëg la muy def fi ne jaamu yàlla lu mu gën a métti rek fay ga day gën a day maanaam gën a bëri waaw ñooñu moom ñoo xam ne day yàq koor yu bëree bëri dañuy fexe ba koor gi moom daanaka dañuy xiif mar rek waaye nag dara doo ko jàmm lu waaye doon góorgóorlu ci loo wax jëm ko ci yokk bu baax yéen yàlla may tawfeex ñu nekk ci bu baax a baax te jëm ci yokk bu baax a baax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu am na ñaan gum ci joxe woon ñu ci defoon boo xam ne bëri tàmbali ñu tàmm ko def muy yaa rabbi yallahumma sallim nii abad min ramadana wakfini kulla nakat wa salliman na ramadana bit tamaam summa tasallimanhu minni yaa salaam ñaari béy yooyu bu ramadan bi dugg si Sëriñ Tuubaa bind na ko njëriñ ñu ko cay ñaan tabarakallah yal nañu yàlla nangul ma am kilifa yi sax dañuy digle tamit ñu ko bëgg a aaru maanaam
guddi gi weer wi feeñ jàng ci suratul Fath inna fatahnaa laka fathan mubiina ba mu àgg loolu dana waral ak aaru yéene ko ci kon yooyu itam ci ñaan yi ñu ci faral di joxe ay ñaan moom fépp la baax yi xanaa daa am ci waxtu yu mu gën a ràññeekoo ci alxuraan lu ci waaye fas mu am te ñaan nañu yàlla defal tawfiix may ñu dégg topp may ñu dugg ci weer wi jàmm te màng ci màng bu rëy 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 te fekkee ko ay at yu bëree bëree bëri wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain